بسم الله غوركيلاي واو كويا كاريداي ريديسيون دي كونت با دنجتي ديلو غينا واو جومغري ني دي نيو ماكي سال دي ييرل لوبسيرفاتور ميتر خريشي با دي افوكا اوسمان سونكو دي نينا تشوال 94 مليار يوي دال ني تيرين نك تبار كي فينانسيير با لا اله الا الله دا ماني لا بروكيور داي جوتنا دوسيير با يينا كاغي ني واي اوسمان سونكو مي دي استا تو بريمير مينستر مي نك نان لنج كوي كونفوكي واي افوكا مي دي واو دال ني تي اندي اي غيندي واي افوكا مامور جالو با دي دي ميتر الى جوف نينا با في ما يوخ يو ني لا مامور جالو واخوما سي دارا ديدت كاي واو واو تا جامالو جو جاي غاني رنج لين دي تيي سي ايروبور با با ليغي ني لا دي باسكو نك في ني كونتراكتور جينيرال ادي فيم دال ني كوي بلوكي نك سي ايروبور انترناسيونال بليس جاي واو واو ادريس جابيرا دمام كاي ايروبور بلي ني خول دي ديدي يينا كاي غروف فيتر مي داغي ري جيغي جو تامي واو دال ني كوي بلاسي ان غاردا كاغا خامني نك شابي مان كو فيتو غيناو دي دي كوميسير كايتا دومون دي جيجين دي ري دي ما خو دي كايتا واو امنا اي ندين كانا يو خامني داف نيكو لوبسيرفاتور مي ري دوينا وار باسكو ما كايتا واو نينا بايام دي كوميسير كايتا بامو وخاني اك موم باي با نينا كو بارينا غير دم سال جانما دي سفر لا لا واخ الله اكبر لا اله الا الله لا تيمو يينا كايني ليجيسلاتيف ويرو نوفمبر بي ري واو باتريمي جاز اك عثمان سونكو نيوم ñaar ñepp dañuy bokku ci élection yi la la wax waaw waaw conseil constitutionnel dal dina rejeter recours yi nga xamé takko wala sénégal de ka dougal ak andi liguey waye ci campagne agricole bi day commercialisation bi waaw 2024 bi lay ngor gi day mi ngi tek pression bnd ak banque agricole très bien yene ka gi ne ko may mama yegali may mama yegali le témoin waaw ne ci bobu amon ci digënté Macky Sall ak Amadou Ba day tass na ni tassar gis nga wa affaire waaw retiré nañu kon madame Nene Fatma Tall teul sama ci gëdjé way wa AFP bu Moustapha Niass ñom mom li leen na xéd rek moy and ak ndariñ bo Amadou Ba ni nga xamni ko noné lañuy doxé di demal seen bop rek waaw waaw mo doxé seen coalition bi lé Macky Maître Abdoulaye Wade Khalifa Sall Amadou Ba yenn dogal yi nga xamni kon mom lañuy jël ni lé mo leen nakari dogal bi nga xamni Mam Diarra Fam du ko jëlon dey le mandat yene kay néna wa ba Steph Guinaw Ray né nañ ko bul ñu yow Mam Diarra Fam ñin wa ba Steph Guinaw Ray soxla wuñ la bu fi ñew dé té jamono jojé le mandat yene kay ba légui ni moy ministre bi dey engagement yi nga xamni jël nako lolé tax na nak bo and gëssam waaw dakal nañ kon seen rew bi nga xamni mom lañu nekkon wal fa dir ne en tout cas lissi bari na ba pare bulletin nuro nañu tekki ndom tanki melni tulle ak malé ba taxo taxaso go xamni dana am mardi sal dama ne la jaxaso gu miti confusion bu tar mo na en tout cas dundu gi tar de yene kay sir la mi ñass gi ne dama ne la dundu gi dal ñingi ser gi ñu ser gaña nga joy ci marseille rek ñingi joy ci marseille rek mais ce ko yene kay ne election législative ile wa pas Steph Guinaw Ray waaw ne nañ Mam Diarra Fam bul ñew de soxla wuñ la sen communiqué bi day waaw nenañ bañuy wajal élection présidentielle yoyé Mam Diarra Fam dal amul lu mu yekul wa ba Steph Guinaw Ray ben ñaar Mam Diarra Fam dal di duumal wa ba Steph yoyé ci Guinaw Ray dañu taxa taxa de kon kërëm ge malako wax yene ka gi ne jomay day ma ngay lembeut nak ay mbiru Macky Sall ak général Moussa Fall ar d'Italie waaw waaw amna ben enquête bo xamni day ab contrat la 78 milliards 700 ci bir gendarmerie malako wax te kilifa des day dañ na dal dafa am ay lendem lendem yu ci am kon nak da wara leer li leer ba leer moy djegi djop das ba fournisseur ye muju nañ leena tek loxo te man nañ leena defere tay jilé kala mo procureur enquête yene ka dé gaña ngay rayenté bakkan ya ngay ron nang nang la wax ci wa tay élection yi lé malako wax coalition Amadou Ba bi lé mom lañu tumal dé mom la gaay di tumal dé mom la gaay tumal dé ak diko attaquer nak fune nak té nenañu dal séni mbir da and ak mbirum gor dañuy wor dé parce que AFP bu Moustapha Niass ak Macky Sall mi lé nenañu fuñu andon ak jam ak ngariñ dañ leen recréer délu ginaaw Abdoulaye Dieye mo nekkon te de Lisbeul ta Thiès waaw dal dinay baye Amadou Ba dem na na kon fekki ki di Macky Sall Dakar Press né djegi job dey dal dinañ koy garda fi ki nekkon premier ministre filé terali quotidien né na Sidiki Kaba waaw ma nga te liste tak wallu bu Macky Sall ba le Dakar way yene kay né né nañ Adama Gay dey tontu wat na Abbas Sall mi né day yobbu kon grand bi lé dama xana né kay ben parce que Abbas Sall nak dafa japp né kon Adama Gay du ko tuumal né ciowal affaire gi lé Abbas Sall da encaisser 5 milliards Abbas Sall ni day yobbu Adama Gay ci yoon Adama Gay tontu wat ko ni ko une plainte et 37 milliards de questions ñe ne kon ay cheikh day les deux ex jumeaux validé nañ kon seen candidature di Ousmane Sonko mi hey ak Barthelemy Diaz xolal fo allié ñum kirifi yene ka ne moy Amadou Ba ak Macky Sall Macky Day recalé na Aliou Sall kon te geedja way roti na ki di ne Fatma Tall last day
Alhaji Malick Ndiaye touma yi nga xamni kon mom la lal ca ndoddu aéroport international Blaise Diagne doudou ka day jubantina Malick Ndiaye neena ministre bi lim wax amul yene ka gi ne ca diwanu geedo way département ba waaw jamak ngariñ Aliou Sall day naxna wa affaire da leena dribler yagna tribune yene ka ne kurel gi le ney leer waaw neena ñu police du CR bi na wax ci adama gay touma li nga xamni kon touma nako Abbas Sall pouré actuné wa passef ginaaw ray nor waaw dal di lañuy rejeter mam jara fam way di way nañ bay jambour an kay xalé yi né dañ né bañuy wajal élection présidentielle yi tay mam jara fam da touma lon kon passef ginaaw ray nor naño songu kërëm ak ay jassi la la wax ak ay xeer ak ay cocktail molotov kay wa passef ginaaw ray nor yo é yamuñ ci nata né nañu projet wu mam jara fam bi lé bu soti won waaw kon élection présidentielle yi dañ koy reporter deug la section communale passef ginaaw ray nor gogé nenañu xel sa xalatul ñi battre campagne di dend ak mam jara fam yene ka gi ne abdoulay racine kan bu parti démocratique sénégal la démissioné na allah akbar sur so ané maruba fall day dal dina classe sonko djomay djomay sonko bes fi la journée terre bi la nañ len ci wax aha garé na day bar d'italie dama lay ñi nga xamni ñom ñoo jël terre bi dañuy fatala la wax aha waaw waaw alerte yi bari na ministre transport alhaji malick ngaye kay wuyu libération yene ka ne ko ne gay ligéyul day djunga recette fiscale yi dal yeg na de lu tolol témèr ak djuroom ñett fuk ak ñent ci ay milliards dal dina cey dolé ko ñaf la CSE d'accordul ak arcobé ci décision bi nga xamni kon jël nako ni lé ci ciowal azerka recouvrement ci VRD gi waaw DGPU day lancer nak ab force offensive judiciaire lam fa nara am ci ay milliards bari na le quotidien yene ka né 37 milliards yo xamni dal la ndem ci ciowal azer gi lé ak ay port EPC di doy né nañ len ci xaliss fo bé ay prime lañ ko fayé dé box bi né motaxit Abbas Sall waaw ma ngay top nak adama gay mi lé té yo ak yenen ñaari nit al journal le dakar wa ak contre x direct news né doudou ka day xam la né gis nga alhaji malick ngay mi lé da xamul mirel ignorance la té la wax ci aéroport international blaise diagne waye né netal mi nga xamni mom lañu rotti nak ci lycée ci gédja way ñaga si la xam xama ma ci lol jëm ci walu élection ci li quotidien waaw né na c'est trop tard mënatul né yor yor yene ka né recours takku walu bi day ci kaw passé waaw ay avocat songo mi lé xawna ñoo ray fa coalition maki ak karim mi lé dal di kon wëru le soleil yene ka né témeru jund ci ay barigo pétrole bis bu né le sango mardi génné allahu akbar la ilaha illallah dama ni la objectif déjà atteint 100000 barils de pétrole la la wax par jour à sango mar président jomay ci alarba ñu génné day dalal na kon président conseil d'administration bu wut say 5 milliards de dollars investi plus de 4400 emplois directs ak indirects générés wa li neexul hakay 2 minutes pour lire l'essentiel day néna azer gate ñang koy waxtane ci madrid ci espagne mardi tan ci sénégal gi lé lu tolok 16000 ménages ñangay dund nak dommages collatéraux lolu la nañ ci ciowli dé ana juroom ñaari milliards yu banque santander yi dem na ci football ba entraîneur bu bess di fap ciow day bañ ko laajé ci point actu sport waaw néna ngeen né lan lay proposer je préfère xaar ba suba ci terrain bi di ngeen gis record yéne ka né éliminatoire CAN 2025 bi lé sénégal malawi à 19h fim nek ni dal gagner rek gir ci xidaxa manam douti man fay jugge dem na ci lamb je record yene ka ne ministre des sports day dal dinaay dalal nak akhlu lamb mom khadigay waw madam le ministre dal neena president cmc bu bes bi di ngeen ko xam talata ji di ñew ñef gay sen yaram tang na de way sen yaram de ak lu mu tang bu len fatene sul gaz du ko tere xagn dami taxula rek ndax sonko jomay te jomay moy sonko bo pare manela aladi te